Salam alaikum wa kër Massar ñi ngi ni ñepp di ziar ñepp di bëgg ñepp wa di len xamali na fi ñi ngi nek fi ci ruxu tatouage waaw di def li nga xamni tay moy li nga xam tay mom moy liggey bi nga xamni tay mo fi am chaque année nga xamni tay wax deug yalla dañ cey jël tay ren ben matuway bo xamni ran am fi ni ay agresseur yamay deug di jël fi fëk téléphone jambaru di bama xanté jigen ñi ak ñoñu di buxanté ñom ren dañ cey jël matuway yu mat seuk waaw amana na njit na kenn mënu ko fal sa bop na nit ñi ñoo la koy fal waaw fi mom yalla def na lo xamni may président bi dem ci jël lo xamni tay wax deug yalla jël base lampe yi fi day leer nañ dañu jël tamit sécurité dem waxtaan ak maire yi dem gendarmerie ñoo fi indi tamit ay élément yo xamni ñom ñoy garde fi donc ren mom inshallah rabbi bëgg nañ jigen ñi kep ku fi ñew ku ne bo poser xef pose ongle tatouage kéro yow make up ñibi ci jam ak salam donc lool motax ñu jël ci matuway bu baaxa baax ndax fi ñi fi nek nepp kenn ku ne daan doole mo la fi indi quoi mais ñun ñi nga xamni ñoy liggéey duñ indi lo xamni tay luy sonal suñu client mais amana ñeneen ñoo xamni tamit dañuy bëgg def naka sulu nonu ñom ñoo fi ñew pour bëgg saltel fi bu ko defé ñu naan ruqu tatouage tour bi na fi ne mom dafa siiw ruqu tatouage bo ñewé kër Massar fo ñu ruqu tatouage dañ lay indi fi ren na inshallah rabbi dañ cey jël matuway yu woor ku fi dul liggéey chaque jour bo ñewé pour événement bi ren ji do fi liggéey ci matuway yu lañ jël client bëpp bu ñew na sa xel dal xamni bo fi ñewé di nga ñibisi jamm moy dugg ci buntu bi dinañ la jox lo xamni tay fi ne tay moy pour moy wone pour yow sa jëm bob da ngay pose dinañ la jox ben ticket bo xamni nga dugg moy gëna da ngay jëlat ticket yi jox ko omdete ni nga xamni ño taxaw ci buntu bi waaw kep ku takul badge ku ne omdete ni buñ duggé ci biir fekkun la takko badge dinañ la gënné ci biti waaw dañ ci jël ay matuway yu woor yo xamni tay wax deug yalla bëgguno kenn am len lo xamni la naxari lepp tamit ci jamm ak salam rek fair play kenn baña mer ñepp bekk ñepp contane ñu baña nek ci lan lo xam tane luy naqar doom adama waaw loolu lañ ci jëlé waaw mbol na mom mu ngi ni ben mbol la rek bay fa la rek waaw borom kër Massar nek ni waaw ñuy def gaay ñokay wax na ñu naan borom kër Massar mais ñeneen na ngi fi na bëgg na ñepp juk na waaw dañu gëna lambar gaay xëccoo ko ñun ñu bay ko ñoom barki dem leen gëne ben son bu bess tak ñamal ma ci bala yaaya ñew deug neexul kep ku ko tamit tapé bo défé mbol ñamal ma ci rek inshallah rabbi ni ko am waaw fi ne kër Massar na la roku tatouage bi yépp na sama xarit mom xamna faaw mu ñew mo make up ko defal ko lu baax deug neexul posal ko xef posal ko ongul baba yaangi ni baay faal yaangi ni deug neexul ñom tam ci rangi ni misal ngi ni ki boma fi fekkul mom nga fi fek ndax mom ci jëm bop biro bi boma fekkul mom nga fi fek waaw baay faal yaangi ni ndanan yaangi ni inshallah rabbi dal lepp rafa dal ren waaw tawfiq wa siar na len yaay bo ci lo len nek baye li nga am jam deug na len wer wer ko sant na len bu baax baax man ba way la tuddu deug kër Massar waaw di doomu kër Massar nak waaw waaw liggéey bi moy liggéey tatouage la tuddu quoi tatouage damay tatoué damay pose ongle damay pose cil waaw fi ni ngi sant yalla bu baax rek ni ngi sant yalla bu baax baax waaw ni ngi koy dundé ak période événement bi ni ngi koy dundé ci anam bu neex ni ngi koy dundé tam ci anam bu metti waaw nak ko xamné mom événement mom dafa xawa metti non ñun ñom ni ñuy liggéey mom de lor doomu arabe ndax mis musu fe ñew sax nañu ni ngi koy liggéey amna problème wala nangam sang te def nañ fi ay ati at waaw non fi mom yag na fi mom depuis 2002 ans non fi bo gisee ruxu bi ñu tok ni ñun fi lañ nek chaque jour fu leen xey non fay ñu dara nak c'est gratuit quoi waaw wa mais anam bu metti tamit leen ko fi dundé dal wa état bi appel bo ci def moy ñu jëm yo geussu ndax ñun tamit doomi réew mi lañ dal te si réew mi lañ dëkk waaw te li ñuy liggéey nii réew mee tax amaane li ñuy def nii bañ a jël alalu jàmbur wala bañ a def naka suñu noonu moo tax ñuy takk suñu tuba yi xam ñëw fii di daan suñu doole waaw buñ jàppee ne tatouage kat nag xam tatouage kat la rek mais yàlla xam ne ne ñi fi nekk di liggéey su booba ngoon nga ñoo ay responsabilité lañ dañuy ut li ñu am pour yóbbu ko seen kër dimbali seen yaay ak seen jabar waaw ñun loolu rek mooy taxaw jóg bu ñu mënee dimbali nag ñu dimbali ñu te yàlla rek tax waaw ñu ngi bégee ñëpp di siar ñëpp waaw kullu koo xam ne rek yaa ngi fi rek muy góor di jigéen ñu ngi siar ñëpp di bégee ñëpp daal muy góor di jigéen waaw yàlla na leen yàlla defal jàmm yéen tamit waaw yàlla bàyyi leen fi daal yéen a ma gën a xam waaw bégee. Man maa ngi tudd Ibrahima nekk marché kër Massar di liggéey tatouage ak postil waa ren moom na clientes yi laay wax na seen xel dal taxawal nañ fi programme yi bees tax xam nga dinañ changer mobilisation bi niñ ko noon defee ren ak par rapport ak ni mu noon demee dina wutee ndax ren jël nañ ay sécurité te ñu ngi liggéey ak police
par rapport à client yi lon ñew ñi satché ni pochette ak yoy yep bay nañ ko xel lool mom dootu fi am inshallah ndax ni ci bay xel bu baaxa baax wa man nak make-up bi moy sam professionnel mom la gëna ay mais téréwul damay postil damay def tatouage wa ñi ngi ñew bu baaxa baax do yalla fu nek dañ ko dañ ñu fi wo ñu fay dem non lool dibi bi peut-être dina lon am mais essence bi mom wax deug yalla dañuy jobal client sax mu paré wéccé du mu mañé ko ngir content lool mom gëj nañu dal wax deug yalla ok am waa ñi ngi leen di sant yéen di leen gërëm di wax seen site bi yàlla na dem ba ci kanam man soxna laa tudd soxna may laa tudd tam sir moo moo ko defal non non cherul non non diisul oyef na en plus soo ko defee am doo am benn gêne doo am benn gêne doo ressentir benn gêne da ngay nekk àlle tout comme ce style normal naturel non non mosul am benn effet secondaire au contraire soo ko defee de toute façon à l'aise comme si mosoo def dara naturellement ñoom seen liggéey dañ koy def normalement normalement dañ koy def soo ñëwee li nga bëgg soo leen ko waxee dinañ la ko defal ni nga ko bëggee sans nga am benn problème en plus accueil bi c' est chaleureux et tout amul benn problème daal sama morom jigéen ni maa ngi leen di wax buñ bëggee pause nañ ñëw fii si bâche bi non seulement am na espace ba en plus elles seront très bien accueillies dinañ leen dalal defal leen li ñu bëgg yëpp sans moindre problème bien sûr am na sécurité actuellement sax nee nañ dañoo def benn genre projet boo xamante ne ni dañuy renforcer sécurité bi ba nga xamante ne ni ku ñëw dinañ la dalal en plus nga sécuriser wu ba nga dem sans aucun problème.